kay ñu àndi si ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf waxi Macky Sall juré ji ñuy waxtaane ba tey l'observateur xëy na di ñu wax la ko lay tay ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy xamale moom Macky Sall doonte baaxoon a nekk ci mbir ba mu sotti te gentu ko xamal dara waaye discours keroogam bi moom dacee raw ndax ba ni président Macky Sall taxawee ci kanam askan wi di wax amul kenn ci réew mi ko xamoon li président Macky Sall naroon a wax bu weesoo xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi mu ci waxtaanaloon ba mu ko seetee keroog guddik juróomi fan ci weeru juin ak benn xaritam bu nekk ca France te am ay cosaan ci réew mi premier ministre Amadou Ba mi journal Le Quotidien bindoon ne xamoon na ne Macky Sall du doon candidat ak professeur bi président Macky Sall woowoon ngir ñu liggéey ci dossier bi bu weesoo ñooñee l'observateur nee nañu amul ci kaw suuf mbindeef mu xamul li président Macky Sall di wax ci discours ba du ay collaborateur am du ab famem bañoon information bi seen sax moo tax guléet keroog mu def discours à la nation bi en direct bi moo waral ñu gis ko moom président Macky Sall muy wax ba ñaq te mënutoon a wut musuwaar bu mu fompee kanam gi ñeenti kilifa yetee woon ca salle ba mu doon defi discours ba sax di général Maysa Mbaye Oumar Samba Ba secrétaire général bu présidence Yoro Dia ministre chargé communication présidence ak Racine Talla mi jiite télévision nationale ñoom ñëpp ñoom ak sénégalais yi toogoon seen kër di seetaan télé ñoo déggandoo annonce bi annonce boobee mu di li mu ne donte am na sañ-sañu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi waaye du ko def ndax moom nitu kàddu la moo waral journal Le Témoin xëy ko jàppe moom Macky Sall un cas d'école ba di ñu xamal ne bett nañu bari muy ci réew mi di ci bitim réew fii ci réew mi la Sénégal mi ngi ñuy wax ne waa këram yi di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy njukkeel ak di ko ndokkeel ci ni mu doxalee keroog la Sénégal mi ngi ñuy xibaar yi ne ay farandoom moom Macky Sall ñi koy jàppal tànk ñi ko topp ak ñi ko sopp fas nañu yéene suba ci alxames ji ñu dem daje yi ci buntu palais de la République bu 5 heures ci ngoon jotee ngir dem tàcc ju ko ci ni mu doxale lise ko nañu moom président de la République Macky Sall waxi troisième mandat yi mu teg ci suuf tax na ñoo ngi koy joobee fu nekk ci àdduna bi muy ci dindub Afrique bi di ca France di ca Amérique di ca Royaume-Uni ba ci Union européenne ñoom ñëpp àndandoo nangul ko grandeur am ak honneur am honneur amu ci grandeur amu ci Macky Sall deful dara lu dul li ko war ay kàddu la yu waay yeewi askan wi mi ngi ci journal L'Info yéenekaay bi nañu ñoom leader yu yeewi askan wi démb bi conférence des leaders doon defu conférence de presse fa lañ ko xamle journal bi bind ci xëtam mu njëkk ne waay yeewi askan wi ba léegi pression bi ñu teg ci kaw Macky Sall ñoo ngi koy wéyal li ñuy sàkku ci Macky Sall mooy mu bañ a tëyi kenn képp ku bëgg a doon candidat ci élection présidentielle yi di ñëw ñu bañ laa galgal bàyyi la nga samp sam dënd dool nañu ci ne Ousmane Sonko mi ñu bëgg a xañ élection présidentielle yi ba tax ñu jël justice bi gàll ci ndoddam loolee na dakk ndax Ousmane Sonko dina bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi fa la force l'observateur nañu waay yeewi askan wi yamuñu foofee ñoom li ñu jàpp mooy Macky Sall ak ni mu doxalee luusa nga ca li ñu gis mooy ab coup bu rëy bu Macky Sall di waajal leader opposition bi rawatina Ousmane Sonko Soleil national xëy ak ñun ci défi yi xaar waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bi nga xamee ne président Macky Sall mi jiite woon coalition bi nee na du bokk 2024 Vox Populi nañu li leen di xaar weesuwul fexe ba wéyal Benno gi ci seen biir donte yaakaar jamoom tas na anki dina kay ne ko du yomb ndax parti yi ci Benno Bokk Yaakaar jamono ji ku ci nekk ci ñoom jamono ji mi ngi seet fu mu mën a bay boppam Tribune gis ne mbir yi ñoo jaxasoo fi ñu toll ci waa APR ngir xam kan ci ñoom mooy doon candidat bu mouvance présidentielle bi ci élection yi di ñëw Tribune nee nañu loole ab laaj la ndax Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo yu ñuy dégg ñoom ñaar neexoowuñ kii di Moustapha Ba expérience am ci wàllu politique des na rax ci dolli base politique bu dëgër na ko rey Direct News di ñu wax chantier bu mujj moom Macky Sall muy wax kan lay bàyyeel gaañ ñi Le Quotidien mel ne ko naan ko chantier bi du loolee rek ndax ci juróom-ñeenti weer yi ko desee ci bopp réew mi moom président Macky Sall war naa régler coowal sécurité bi ci réew mi ak li wër réew mi war naa taxaw ci mbiri bonne gouvernance war naa leeral it ëllëgu Benno Bokk Yaakaar war naa tànnit ab dauphin mu di ki ko war a wut suur nañu amaana yooyee yëpp dana leer tey ji yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ab réunion bu am solo bu waa APR war a def tey ci àllarba ji secrétariat exécutif national bu APR moom la président Macky Sall convoqué tey ci ngoon ngir wax ak ñoom ci lan moo tax mu teg ci suuf waxi troisième mandat waaye seetit nu muy wanga-wangalee njabootug politique am ak it kan lay tànn teg ko ngir gaañu topp ko